juróom benn weer dong moo des ci élection 25 février 2024 parti Pastef bile bi ngi daal di suuxat candidature du leader bile di Ousmane Sonko bi nga xamante ne ñu ngi koy lam-lame ci jamono jooju lay kat la question plan B daal di jib ci langue politique bu parti Pastef analyste politique bile di Abdoulaye Mbow di ci indi leeral. ba jamono ji ñuy wax en tout cas ci li jàngat ci wàllu yoon ak li ñu laajte ay nit yi jëm ci yoon li ñu tontu mooy que ni ba jamono yi tey Ousmane Sonko mi ngi garder li nga xam ni moo di éligibilité donc juriste yi ci mel ni professeur Diack Fall am na lu bari loo xam ne wax nañ ko ci te ñoom leer na ci seen bopp ni lii nga xam ne moo di contumace ci dëpp na kon boobu dañoo war a defaat beneen procès tëggaat ko yoon na xalaat na ci tamit ñu ne biir Pastef war nañoo mën a am plan B parce que kay def ci xare doo am benn stratégie rek da ngay teg yenn stratégie te yenn stratégie yooyu xalaat plan B def seen bopp te ñoom dañoo war a moytu def erreur yi nga xam ne ay yeneen kuréel defoon nañ ko lu si mel ni taxawu Sénégal ak yi nga xam mooy parti démocratique sénégalais ci présidentielle 2019. plan B boobule sax bu ñuy rumandaat ci parti Pastef bawoon est-ce que nekkul ni tamit ni que dañuy daal di lajj ci kanamu régime bi. non xam nga mënuñu ne dañoo ñàkk combat bi seen diggante ak Macky Sall bu fekkoon ne sur le plan politique strictement politique la foofu xëy na amaana mbir mi du demee nii parce que tamit présence de force amaana dañ koy mesurer amaana bu ñu yemoon ci politique kese justice bi taxawee ne defe naa ni xëy na amaana mën na bañ a demee nii waaye nag nga xam justice dugg na ci yoon la mu dugg si parce que itam dafa am ay ñu saisir justice jaare la ko si justice boobu moo xam si affaire Sweet Beauté bi la moo xam si affaire Mame Mbaye Niang. poids électoral bi nga xamante ne Ousmane Sonko am na ko ñàkk teewam ci yooyu lay joŋante wala sax choix formation politique am du indi benn gàllankoor ci taux de participation. moo xam local moo xam législative ba ci présidentielle 2019 gis nañu ni amoon na benn taux d'abstention bu am solo waaye mbir mi mën na soppeeku mën na changer bu fekkee ne Sonko dafa bokkoon waaye amaana du bokk bu bàyyi nag candidat bi bokk wala bokk bu jàppale kenn ci candidat wu Yewwi Askan Wi xëy na taux de participation bi sax foofu mën na gën a yokk ci ay militants ci ay farlu militants farlu sympathisants ak farlu sénégalais yi ñu doorte ni démocratie bi dañ ko bëgg ndërmel wala état de droit dañ ko bëgg ndërmel donc ñooñu ñëpp mën nañoo jóg te itam dafay nekk leneen loo xam ne si ñoom réhabilitation la si Sonko bu fekkee ni candidat am daje na parce que itam mën na fexe ba nga xam ne moom dina ñëwaat jaaree ci li nga xam ne moo di chef du gouvernement wala jaaree ci assemblée nationale ba occuper présidence yooyu possibilité la. ci fàttali ci élection présidentielle yi 2019 Karim Wade ak Khalifa Sall kenn participé wu ci mu mel ni boobule scénario mooy daal di yott kii di Ousmane Sonko donte amul benn décision de justice bi koy daal di condamné définitivement ngir duma yu boobule scénario question plan B daal di jib ci langue politique bi bu parti Pastef bu Ousmane Sonko bawoon. voilà Sonko dafa joxe àddunaam yëpp pour Sénégal parce que dàq nañ ko impôt mu jóge fa ñu bu ko ci jafe-jafe yu miti mais terewul il tient toujours le coup lépp mi ngi jàkkaarloog régime bi di wane bëgg-bëgg doomu aadama yi donc s'il s'agit de plan B Mari Sagna moo gën a ëpp profil ñi fi taxaw ñëpp parce que il a vécu on l'a emprisonné plusieurs fois yal na yàlla def Sonko mu jóg ci jàmm ànd ak wér parce que jullit du tere du ñaanal moromu jullitam lu bon. journée bu tey 19 avril 2023 pour ñun journée bu mag la journée bu importante parce que justement journée bi day permettre au grand mouvement La Relève pour que mu wone beneen kanam mooy implication am mooy souci am d'intervenir auprès des populations pour prendre en charge certains aspects tels que tey les consultations bu am comme cible xale de 0 ans à 12 ans boobu la ñu associé mais yëpp ñu ko loolu déjà il y a une projection pour la date du 26 à Bignona mais ki date boobu famille ñooy concerné dañuy def détection du code de l'utérus parce que là également
c'est une maladie qui est en train de faire des ravages dans le genre venu. Le présent projet de réponse à l'insécurité alimentaire. Prodac mu ngi bokk ci projet de réponse à l'insécurité alimentaire ci fànn boobu sax dinañ daal di amal ab yónnee xaalis mu di lu toll ci 120 000 jagleel ko ménage bu nekk ci 11 687 ménages yi nga xam ne ciblé nañ ko moom sax dinañ daal di jox lu toll ci 3 786 ménages yoo xam ne dañ ko daal di xaajale ci ñaari département de Linguère ci lu toll ci 1304 ménages Kébémer moom 2122 ménages lay doon loolu lépp boo ko xaymaa ci ab benn budget mu ngi war a toll ci juróom benn milliard ci suñu koppar. S'élève à 6 milliards de francs CFA. ci guddik altine jàpp talaata nemmeeku nañ ay taw yu bare lool fii ci réewum Sénégal ci bët gànnaar ak soowu ak capitale bi di Dakar ay gox yu bari nag daal di tooy lool. mu mel ni nag taw bi lee bokk na ci ñu gën a nemmeeku loolu sax moo taxoon ba kile di ilimaanu jëwriñu Sénégal bi di Amadou Ba jël ndogal teg fukki mesure ak ñeent ngir ñu xeex lu ni mel ci noonee nag la daal di dénk jëwriñ bi dénk wàllum assainissement mu jël bépp matuwaay ngir ñu mën a jeexal lu ni mel ak itamit ñu yembali li lu ñuy duppee cartographie bu zone inondable yi jëwriñ bu yor wàllum dem beeg dikk bi ak urbanisme naka noonu yi tamit collectivité territoriale ñu saytu lépp luy mbalit yu salte yi ñu jëm ko dindi bu yor kaaraange réew mi ak assainissement ñu amal li di recensement ñeel matériel pompage gilet ministre bi yor wàllum énergie nag dina amal li ñuy duppee descente électrique maanaam fépp foo xamante ni si ni rek courant dafa nekk ñu saytu ko daal di fexe nuñ fay jëlee ndox yooyee waaye rek li la di ñeel màggal ak gàmm moom mi la di Amadou Ba daal dina dénk ministre bi yor wàllu assainissement ak collectivité territoriale ñu fexe ba ndox yooyee taa ci ñaari dëkk yooyu la jëm fay jógee ndax màggal gi ñu jëm ak gàmmu Amadou Ba nag daal dina dénk ministre de l'assainissement mu saytu lépp lu jëm ci wàllum exécution ñeel entreprise yi nga xamante ni si nii ñoo yor règlement facture yi léegi. L'État du Sénégal a. nguuru Sénégal dafa daal di teg benn projet bu ñu duppee projet de gestion intégrée des inondations urbaines au Sénégal projet boobule mu ngi am ñeenti pann. moo di connaissance de risque la réduction des risques la prévention des risques ak la gouvernance ci wàllum xeex mbënn mi am nañ benn marché ak waa ONAS boo xamante ni dina def ay njàngat ci jumtukaay yooyu lee waaye tamit dina jox waa ONAS ay xarale yu bees ngir ñu mën a bàyyi xel yooyu lee jumtukaay. Des ouvrages et autres ouvrages de drainage. Nous saluons quand même parce que. dañ koy rafetlu ndax luñ doon xaar la gis nañ ko at yële jàll ndax mënul woon couvrir sunu périmètre yépp moo taxoon loolu soxla woon nañu defaraat ko tey financement yooyu dina yombalal liggéey bi. Et ce financement nous permettra d'améliorer tout ça. balaa événement bu toll ni Magal Touba dañuy waxtaan ak opérateurs yi saytu. dispositif yu bees yu ñu jël pour prendre en charge li nga xam ne moom mooy augmentation de trafic bi am ci événement yu mel nii muy événement yu màggal yi bi ñu demee ci Sonatel gis nañ ne yokk nañu seen dispositif maanaam ci wàllu antenne yokk nañu lu toll nii 20 ak juróom-ñeenti antenne def nañu aussi ay augmentation de capacité ci antenne yi nga xam ne amoon na fii ci Touba donc loolu nekk lu am solo ci opérateur bi nga xam ne moom la ñu visité waat mooy opérateur Free ñoom ci seen wàll yokk nañu juróom-ñeenti antenne benn antenne mobile bu ñu yóbbu fële ci Chikouri mu nekk juróom-ñeenti antenne yoo xam ne déployé nañ ko waaye dem nañu fële ci Expresso ñoom tamit ci wàllu disposition jël nañu ay motuwaay yu mat sëkk. juróom benni fan moo des ñu jëm ci grand magal de Touba te ba léegi ay jafe-jafe ñu ngi feeñ ci dëkk bu sell bi askan wi fa dëkkee nelawatuñ ndax ak njàqare ci wàllum dem ak dikk gi ci séntu seeni gan rawatina jamono nawet bi ñu nekk ñaari jafe-jafe yu mag la ñuy faral di jànkuwanteeg. Touba ñaari problème la am
ndoxum taw mi ak ndoxum naan mi ñaari problème ndox yooyu la am bon bu dee ndoxum taw mi xam ngeen état du Sénégal am na ay travaux ay assainissement yu mu defoon ci dëkk bi yoo xam ne tàmbali woon na ko daaw ba ren mi ngi ci woon wax dëgg yàlla yoo xamante ne defoon nañ ci ay koppar yu bari. donte ne gouvernement bi def na ay liggéey yu am solo jëm ci wàllum assainissement askan wi féetewoo ci Touba ñu ngi jànkuwanteeg yeneen jafe-jafe yuy tukkee ci mbënd mi teg nañu ay pexe ngir jëlee fa lu ni mel. léegi nag yooyu dañu xalaatoon ne comme màggal gi demee na ni nañ jéem a jël ay solution provisoire jéem a wut ay moto pompe jéem a vider ndox mi su tawee ñu taal pompe yi mu dem ci réseau bi. ñàkkum ndox mi ngi wéy di am ba léegi ci gox yu bari féetewoo ci dëkk bu sell bii di Touba ba tax na comité bi yor wàllum organisation màggal gi ànd ci ak service compétent yi ñu ngi dig askan wi ni dinañu saafara seeni naxar. diggée nañ ne fii ak ñaari fan dana rétablir ndox mi dana dellusiwaat incha allah kon jàpp nañ ne mën nañu am yaakaar ci ne dana tane par rapport ak daaw waaye nag du tax duñu wax ne 100% dana mën a sotti. ci mujjanteelu comité régional de développement di CRD gouverneur bu région de Diourbel di Ibrahima Fall fësaloon na ni autorité étatique yi jël nañ bépp matukaay wala jumtukaay bu ajoo ci màggal gi ngir lépp mën a yemb teg ci jaar yoon. bu ñu sukkandikoo ci gouverneur ba tey nguur gi dina amal taxawaay bu am solo jëm ci wàllum ndox mi comme ni mu ko defee woon daaw ci atum 2022 ci at mi nguur gi fas yéene taxawal lu tolloog juróom ci ay forage. ñu bari dañuy ñëw ndax xëy na ñu bari mënuñoo agsi ci yéen ñenn ñi ci man lañu mën a agsi ñi ci des itam ci seeni kilifa la ñu mën a jaar seeni kilifa yooyu itam waxaat ba ma wax leen loolu itam xam naa li ma ci leeral nguur ngir ñëpp xam ko. ñoom seeni jéego ci feneen lañ ko def mooy ay poste courant ak dolli courant yi dëkk bi li ci desit mooy wàllu ko sécurité démb rek maa ngi koy fàttali ndax ñu bàyyi xel ne Touba mbedd yu mag rek moo am tali teg gi yëpp tax kenn amatu foo jaar kon kenn amatu foo jaar ñëpp ci tali bi lañuy jaar kon dana bokk ci dimbali wàllu sécurité bi ñu yokk bu baax ñi taxaw ci tali bi rawatina rond-point yi wala ci diggante yi nga xam ne ñaari tali dañ fa jaar ndax léeg-léeg nga jógee ci diggante su gàtt foo xam daa woo ko daw fukki minute mën nga faa dem la fukki lu ëpp waxtu nangam démb rek dal na ma doo ma dama mujj dëpp kon nag loolu te nee naa lu xaw naa yaatu ci dëkk bi ndax mbedd yi la nit ñi amatu fi jaar kon loolu itam ñu bàyyi ko xel ba ca desit maa ngi ko wax sous-préfet léegi mooy yi fi waa ONAS teg muy jàllee ndox mi di manqué kër yi ci dëkk bi moom itam dafa xaw a bari tali bu ko defee bu fekkee la nga amoon ko si néew ci tali ay teew jaara daf ba oto yi di tegguwaat koy da gën a jaar circulation soobu kon moom itam luñ ci mën fexe ba ni ñu ko def ci yenn ko ñu jaar la ko ci suuf si. weerub safar su teeroo leneen du doon yittewu murit lu dul 18 safar waaye doon na it tamit ab weer guy firndeel bëgg ak jàmbaarte murit si yoonu Cheikh Ahmadou Bamba. maagal Tuubaa gi maagal ak cant la suñ Tuubaa dafa wax ne li ko yàlla may ak li ko yàlla defal lott na ci sant yàlla mu ne képp koo xam sama mbég sa mbég la ba bis bi ñëw nag ñëw sant la ma ci yàlla diggante berne tàmbale ko ci ginaar ba gileem da ci waay man rek nga def ko te yàlla tax ngir sant la am yéene ne sant la Sëriñ Tuubaa yàlla. xam nga safar yi nit ñi def lépp lu am solo la ndax des fois da ngay gis koo xam ne bis boobu añ jafe woon na ko mu dal ci benn safar rek daal di añ ba suur naan ba màndi sant Sëriñ Tuubaa yëg na bis Sëriñ Tuubaa jege si na waaw xam nga safar yi moom fi ne loolu moo tax mu am solo. ku wax màggal wax yi tamit njaayum njëll asmaaw ak yeneeni jumtukaay yu Baay Faal ba si ay téere yu am mbind xasida. waaw ñu ngi siy gis suñu bopp waaw période màggal bi ay safar événement bu am daa boo ko indee day jar. waale ci biir waaw am na yoo xam te ne ay asmaaw tahlil moom la ñuy defaale ci biir yooyu moom gàllaaj la moom. vraiment moom 3000 ba 2000 rek. waaw bu fekkente mbaxana yi ni mbaxana Baay Faal yi moom 3000 lay jar quoi waaw fekkente lam yi kii yi ni 1000 francs ba 500 rek alhamdulilah xam nga màggal Sëriñ Tuubaa moom lu waaye jaay mu dox incha allah rabbi. weerub safar su dikkee fu waay mën a nekk ci àdduna dina def kéem kàttanam ngir yegg si barab bu tedd bi di Touba muy jur it tamit ay ngëneel yu bari ci wàllum koom-koomu réew mi. Célébrant la fête de Saint-Étienne martyr. dañuy màggal lii di feetu Saint-Étienne moom sax ab martyr la woon ndax dafa daal di joxe dundam comme ni ko Seigneur Jésus defee loolu tax ñun ñii ñëpp ñu sàkku ngir daal di bokk ci lii di école am
ngir ñu bokk ci ñi nga xam ne dañu daal di joxe suñu dund ak suñu dee ngir daal di magal kii di Yeesu Kristal. lii sax waratul nekk ab slogan mais ab identité la war a doon pour ñun ñëpp. looloo tax en tant que chrétien dañoo war a booloo ngir daal di nekk benn. mooy lu ñuy duppee Benno Bokk Krista. Notre parti à nous se nomme Benno Bokk Krista bi. Je devrais renouveler ma foi. dama ñëw fii ngir feddaliwaat sama ngëm tey sax mën naa ne émotion la àndal ndax tey ba ma dëggee sama tànk fi nga xamante ni ne fii la kii di Yeesu Krista tegoon ay tànkam moom duma def lenn lu dul am mbégte gu baax. tey moom mën naa ne dama sentir sama bokk ci lii di religion wu chrétienne. Fort dans ma religion. mu di gulet Sénégal war a bokk ci lii di tournoi international di basket club bu FIBA boobule tournoi ñu war ko amal benn fan ci weerum octobre jàpp fanweeri fan ak benn ci weerum décembre bi la ñu dëgmal. ki ko xamle moo di njiitu comité national de promotion e-sport bu Sénégal di CONAPES. boobule compétition sax mu ngi war a dajale ay fédération sportive yu bëri waaye tamit mu bokk ci top 3 wu jeu vidéo jëm ci boobule catégorie. léegi moom officiel na combat Gris Bordeaux Ama Baldé te ñu waroon ko amal benn fan ci weerum octobre atum 2023 daal dinañ ko dàq gannaaw ab réunion bi nga xamante ni nemeeku woon nañ fa te waayu promoteur bi di Ibrahima Diop président bu écurie Fass secrétaire général bu écurie Falaye Jules Baldé ak président des promoteurs di Pape Abdou Fall. gannaaw bi ñu génne ci boobule réunion ci lañ daal di xamle ne ñii di waa CNG moom daal dinañ valider seen demande de renvoi jëm ci boobule combat. waral ba tax sax ñu jàppaat combat boobule 7 janvier 2024. ay fan rek gannaaw bi fédération sénégalaise bu football xamle ne duñ dem fële ca Rwanda 9 septembre bi la ñu dëgmal ngir ab match bu war a dox ci diggante Rwanda ak Sénégal. ñi jiite football bi Rwanda daal dinañ ci àddu ci ab correspondance bi ñu jagleel fédération sénégalaise bu football ñii di waa fédération rwandaise ñoo ngi ciy ñaax ñii di waa Sénégal ngir ñu sàmm ak seen engagement boobule rencontre sax mu ngi daal di jëm ci dernière journée jëm ci qualification bu CAN 2023. ñu jeexalee ko ak match retour jëm ci tour préliminaire éliminatoire Ligue des champions yi ñu war a amal mardi bile. ñii di waa Maccabi Haïfa bu Abdoulaye Seck moom sax dañ ko daal di témboo woon ca match aller ba 0 but partout ñoom ñoo war a dalal ñii di Young Boys. waa Galatasaray moom gannaaw seen victoire ci aller ba 2-3 ñoom ñooy dalal ñii di waa Molde. waa Panathinaikos moom dañ leen a daal dóoroon fële ca Portugal ñoom ñu war a dóor match bile ñu war a footballé seen dëkk seen digg ak Sporting Braga ngir daal di espérer qualifier ci prochaine Ligue des champions. ñoom ñi li nga xam ne dañoo tembo woon te ku nekk dugaloon sa morom ñaari ball mu di waa PSV Eindhoven ak ñii di waa Rangers dinañ daal di jongante fële ca PSV Eindhoven.